ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yi ñuy suivre chaîne bii di xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi te rek dañuy wax ci mbiru couvre-feu bi ñu instauré waat depuis mercredi 6 janvier entre Dakar ak Thiès muy mesure bu impopulaire boo xamante ni manifestation yi rek fësal na ko maanaam ñi nga xamante ni dañ leen fal jiital leen ngir ñu wattu suñu kaaraange ak suñu wér-gi-yaram ñooñu jël ay mesures yoo xamante ni nee nañ li ko tax a jóg mooy aar askan wi musal leen ci benn jàngoro joo xamante ni nee nañ mi ngi lëmbe àdduna mais askan woowu noonu ñu ci bari bokk lànk na ñoom ànduñ ci mesure boobu noonu nga xamante ni pourtant nee nañ lii sabab bi mooy protéger leen. donc lii problème bu rëy a rëy la boo xamante ni war nañ ko poser ndax dafay firndeel ni dafa am liñ naan rupture de confiance entre les gouvernants et les gouvernés kóolute amatul diggante ñi ñu jiital ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu jiite. li ko war a njëkk nag mooy dañoo passé à côté ci wàllu communication jëm ci feebar bi loolu yàgg nañ ko wax. ñaareel bi mooy askan wi dañoo dem ba xam ni liñ leen doon gëmloo doon leen ko tiitalee lépp nekkate dara amu ci maanaam fi ñu yóbbu woon jàngoro ji yeggu fa benn grippe la loolu ay médecins ñoo ko dëggal di suñuy kàddu. Antonio Guterres doon wax ni des millions de personnes daañu ñàkk seen bakkan ak jàngoro ji parce que ñun pareeguñu suñu dara matul mais ñu gis ni mesure barrières yi kenn respecté wu ko suñu réew ku xam anam gi ñuy dundee ñun xamuñu dund taxalikoo dund en communauté lañ miin. masque yi la majorité buñ gisee alkaat yi lañ koy sol wala ñuy dugg ci benn bërëb boo xamante ni dañ leen di exiger ñu sol ay masque waaye ñu gis ni malgré négligence yooyu yëpp ak ni ko sénégalais yi soofantalee léegi mu def feet jàngoro ji te defu fi li fi yeneen jàngoro yu ci mel ni paludisme cancer wala xiif di def parce que Sénégal ci wàllum xiif rek juróomi xale yoo jël kenn ki du lekk comme ni mu waree loolu waral ñu bari ci ñoom di ci ñàkk seen bakkan at bu yàlla sàkk. boolewuñ ci yeneen problème yi nga xamante ni suñu réew mi ngi ko jàngoonteel mais ñu gis ni dafa mel ni benn problème rek moo am Sénégal benn feebar kese moo sonal sénégalais yi muy corona. tax ñuy xañ sénégalais yi seen liggéey jël ay mesures yoo xamante ni efficaceul ba ci couvre-feu bi ñu mujjee instauré nii pour Dakar ak Thiès daañu leen wan lu tax efficaceul yeneen ambition moo làqu ci ginnaaw xam nañ lépp dañ ko leeral. ndax dafa am benn citation Nicolas Machiavel dañ koy citer souvent parce que ñu ci mel ni Macky Sall dañoo lire Machiavel. maanaam boo jiitee naka ngay manipuler la masse pour imposer leen li nga bëgg suñu politiciens yi néew nañu ko liirul pour que bu ñu demee ba yor pouvoir ñu xam ne ñuy jëflanteek askan wi ngir mën leen a nax moo tax technique yooyu noonu la ñuy bëgg souvent di ko leeral pour que sénégalais yeewu parce que nit ki boo bañee mu nax la naxati la da ngay dem gëstu lam gëstu liir la mu liir xam nan ngay jàmmarloo ak moom Machiavel dafa am benn citation bu mu naan gouverner c'est faire croire jiite mooy gëmloo maanaam fexe ba am loo dugal ci boppu doomi aadama yi bañ gëm ko ci boobee technique Machiavel ne il faut créer des problèmes pour offrir des solutions maanaam da nga dugal askan wi ci benn jafe-jafe ba ñu sonn su ko defee ñoom ñuy demander solution Machiavel ne imaginel nga bëgg dugal ay lois sécuritaires bu boobaa ni nga def mooy créer benn situation de sécurité fexe ba askan wi duñu am kaaraange duñu sentir seen bopp ci réew mi. ci noonee nag la boobee askan di nangu wàññi dara ci ay libertéem jox ko njiital réew mi ngir espérer am sécurité Machiavel mooy wax mu rax ci dolli ne doo ci yam da ngay créer benn crise économique fexeel ba askan wi dootul amati koom du am xaalis bu boobaa ku nekk ci ñoom dafay nangu renoncer ci li nga xamante ni mooy ay droits sociaux ngir mën a dund. léegi jël leen technique Machiavel bii ngeen comparer ko ak li nekk di xew actuellement Sénégal c'est la même chose Macky tëgg na benn projet de loi boo xamante nii dañ koy jox yeneen pouvoir yoo xamante nii moment bu ko neexee dafay décréter état d'urgence wala état de siège sans mu jaar assemblée nationale. palais lay toog tëj sénégalais yépp ku génn ñu duma la ñu ne déetawaay mu bëgg a créer benn crise économique sénégalais yu bàyyi seen liggéey daal di yàqu ngir lan ñu mën ñoo imposer ñoom li ñu bëgg parce que ku liggéeyatul amoo xaalis lekkatoo kooku amoo temps pour réfléchir amoo nopp pour dégg. kooku lu présenté wu ci kanamam rek dafay jël mi ngi mel ni kuy daanu ci teen boo ko tàllalee ab jaasi sax da ciy jafandu donte da koy gaañ lii la Macky Sall di waajal Sénégal te sénégalais bu ci nekk war koo comprendre. dañu ñëw d'abord ci li tax ñu ne couvre-feu bi benn farce la ay caaxaan la xeex Covid bi taxu koo jóg. dañu ne Dakar ak Thiès kese la concerné parce que lu ëpp ci ay cas fii lañ ko nemmeeku d'accord loolu dëgg la. mais paradoxe bi mooy Dakar ak Thiès bi ñu ne moo ëpp ñi corona seeni population bu leen neexee diggante 5 heures du matin jàpp 21 heures di jaabante ci yeneen région yoo xamante ni jàpp nañ ni corona bariwu fa
bu fekkoon ni dañoo cohérent dañ naan Dakar ak Thiès kenn amul droit génn fa di dem ci yeneen région parce que da ngeen a corona da ngeen a feebar wéru leen kon décision bii nii moom xeex corona tax koo jóg ndax ku mu neex ndekkee Dakar wala Thiès dem reere wala fanaane ji Kaolack Touba Saint-Louis Tamba wala Casamance bu fekkee ne am nga jàngoro ji nga daal di koy tasaare ci dëkk yooyu noonu yépp kon couvre-feu bi amul benn njariñ bu fekkee ni wàññi kaa yi moo ko tax a jóg loolu benn la. ñaareelu paradoxe couvre-feu bi mooy ci xeex corona bi depuis le début dañ ne cas bi ci gën a garaaw mooy cas communautaire loolu ñi seen xam-xam màcc ci wàllum faj ñoo ko wax. cas communautaire mooy ki nga xam ne dafa yor doomu jàngoro ji te xamul fu mu ko jëlee. bu ñu nee cas contact mooy ki nga xam ne xam nañ ne par exemple dafa nekkoon comme ñun ñii ñu def émission kenn amoon doomu jàngoro bi ñun ñëpp ay cas contact lañ. ay sujet contact lañ. le temps ñu ñuy dépister. mais cas communautaire mooy ki nga xam ne daje dugg na ci marché bi dem na dugg fenn ñu ñëw yore mandarga feebar bi ñu prélever ko. gis ne moom dafa am feebar bi mais boo laajtee boo retracé fu mu ko war a jëlee dina la wax mosuma daje ku am feebar bi wala mosuma xam nit koo xam ne diagnostiqué nañ ko positif xam nga loolu lu muy indi loolu mooy wane ne doomu jàngoro mu ngi circuler et le risque est partout c'est ça qu'il faut retirer loolu mooy li nga xam ne moom la Sénégalais yi war a xam mooy que virus baa ngi circuler ci biir communauté bi pas ci biir commune yi mais ci biir communauté yi te kenn mënu la wax ne kii yor na feebar bi donc loolu muy loo xam ne aussi dafa laaj ñu développer ñu changer waat suñu paradigme. donc ñoo ko déggandoo moom docteur Aliou Diouf kon li ñu mën a jàpp mooy cas communautaire mooy cas bi gën a sérieux mais jour bi Macky Sall di génne communiqué ne mercredi dinañ instauré waat couvre-feu bi muy mardi 5 janvier bi ñu weesu cas communautaire yi bu weesoo Dakar Kaolack moo ci topp Matam Podor Richard Toll Touba Louga Fatick ba ci mercredi 6 janvier bi ñuy tàmbaliwaat couvre-feu bi Touba Kaolack Saint-Louis ak Popenguine ñoo bàyyi cas communautaire gannaaw Dakar donc liñ ci mën a jàpp mooy couvre-feu bi ñu tànn ne Dakar ak Thiès kese la concerné teguñu ko ci benn base scientifique. li wér te wér mooy du ay médecins ñoo ko conseillé Macky Sall benn décision la boo xamante nii c'est une décision politique jotewul dara ak xeex jàngoro ji ndax ba tey doomi aadama yaa ngi circuler ak virus bi. ñetteelu incohérence couvre-feu bi mooy waxtu bi ñu ko décrété muy diggante 21h jàpp 5h du matin ku ne xam na ni ci capitale bi jàpp Thiès diggante 5h jàpp 6h du matin la gars yi di jóg di doxi seen i yite 17h jàpp 18h ku ne ñibbi. tëju nañ seeni kër duñu sax génnaat ñoo ngi xalaat kay ni ñu yeewaatee suba ngir liggéey wala ñu jàngi loolu li muy signifié mooy heure couvre-feu bi néew na li Sénégalais yi di circuler gars yi bëccëg la ñu gën a actif loolu benn réalité la boo xamante nii dafa am suñu réew bëccëg la gars yi di gën a circuler ñan ñooy génn diggante 21h jëm kaw mooy ñi am liggéeyu guddi wala ñi nga xamante nii am na yenn yite yu sew yu ñuy dox te ñooñu représenté wuñu 10% de la population. kon risque de contamination yi bëccëg la gën a bare ko guddi gi diggante 21h jàpp 5h du matin bu amee ay risques itam lu néew a néew la. au contraire ak couvre-feu bi dañoo sax gën a créer ay problèmes ndax ci la rassemblement yi gën a bari fàttaliku leen technique de manipulation de la masse bu Machiavel mooy créer des problèmes pour apporter des solutions ñoo ko tey créer ay rassemblement ci fi doomi aadama yi di amee oto créer ay embouteillage ku ne di yàkkamti ñibbi ñëpp jógandoo ñëpp di dàqante mbedd yi bari nit virus bi di gën a circuler cas yi di augmenté wu jeunes yi di manifester situation de chaos boobu noonu la Macky Sall bëgg a instaurer ci biir réew mi. dañuy continuer ci politique machiavélique bi nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy appliquer actuellement Sénégal pour imposer sénégalais yi ay lois ak ay vaccins wax nañ leen sànq que ni benn ci technique gu Nicolas Machiavel pour manipuler benn askan mooy créer une crise économique. maanaam bu xaalis amatul nit ñi mënatuñu liggéey te ku ne xam ne ni biir bu feesul borom du mën a déglu kooku luñ ko mën a imposer ëllëg daf koy nangu parce que mi ngi xool nu muy génn ci situation yi mu nekk loolu la ñu bëgg a instaurer Sénégal jëlal tey lu néew ci doomi aadama yi nga xamante nii ñoo ngi liggéey guddi Sénégal te ñuy ay soutien de famille borom restaurant yi ak fast-food yi ci lañ bokk bu ñuy wax borom restaurant yi waxuñ kese restaurant de luxe yi nga xamante ni ñoo nekk centre ville du ñoom kot restaurant yi nga xamante ni ñoo nekk ci quartier populaire yi di jaay reer téeméer jàpp 1000 francs jëm kaw te ñu bari yor ci seen njaboot
boolewuñ ci borom dibiteer yi jaaykatu cere ak fonde yi ay activités yu ñuy xeeb la mais ñu bari ci la ñuy yëngu di ci yor seen njaboot. ci wàllum transport aussi nga jël taximaan yi ñuy woy siirumaan maanaam dafa am ay chauffeur yoo xamante nii amuñ oto buñ dawal léegi li ñuy def bi liggéey mooy dañuy gis benn borom taxi boo xamante nii journée bi kese lay daw guddi gi dafay gaare otoom dem noppalu léegi au lieu que borom oto boobu noonu di gaare oto bi daf leen koy jox ñoom siirumaan yi ngir ñuy daw guddi gi yëpp di ci dàq dépense li ci des ñu jox ko borom oto bi ku ne gis ci sa bopp. léegi secteur boobu noonu actuellement dafa dee ak couvre-feu bi te pourtant ay junni chauffeur ci la ñuy suturlu parce que amuñ 2 millions yuñ jëndee taxi bu ñu moomal seen bopp ay siirumaan lañuy nekk ci oto jàmbur la ñuy mën di suturlu te ci guddi gi lañ ko mën a def la plupart. buñ doon lim secteurs yi ñu affecté actuellement fi la ñuy fanaan donc yéen ñi xam yeneen secteurs yi affecté wu ci couvre-feu bi mën ngeen koo def en commentaire parce que ku lim juum maanaam li ñu nekk di assister actuellement mooy dugal réew mi ci benn crise économique ba ñëpp sonn jaaxle ngir ñu mën ñu imposer lu leen neex lii mooy finalité bi mais couvre-feu bi amul benn njariñ ci anam gi ñu ko doxalee nii. beneen mbir mi aussi mooy Macky Sall situation bii nii daf ko arrangé sur le plan politique xawma kan la corona arrangé wul mais moom ak ñi mu àndal corona amal na leen njariñ gu baree bari ndax ñoo ngi ciy lijjanti ay financement di def seeni poche déggoon ngeen fi intervention docteur Babacar Niang bu suma assistance nee na ba ci masque yi ak yeneen matériel yu ñu waroon jëbal sénégalais yi ay doomi ministre ñoo koy récupérer di ko jaay sur le marché ak yeneen ak yeneen. Ça ne les regarde pas. Actuellement, si je vous dis que tous les matériels qu'on achète, c'est les enfants de ces ministres-là qui nous les vendent. C'est grave. C'est les enfants de tous ces ministres-là qui nous vendent le produit. Ça, c'est très très grave ça. C'est effectivement grave ce que vous êtes en train de dire. Les tenues qu'on achète nous dans le privé pour les masques qu'on achète, c'est des enfants ils sont dañuy jox seen doom xaalis dem leen jëndi masques yi ngeen jaay ko ci dëkk bi. doomu ministre yi ñoom ñooy dem di jëndi ay masques docteur c'est ça que vous voulez dire. di jënd ay équipements pour ñëw jaayaat ko. bien sûr wala est-ce que duñ ko jënd sax dotation bi ñu war a jox Sénégal am na fu ñu koy jaarale jël ko di ko jaayaat ci dëkk bi te kooku ça date pas d'aujourd'hui. kon ñoom corona amal na leen njariñ bëgguñ sax mu far jóge fi beneen enjeu bi mooy bu ñu installé wee benn situation de chaos ci biir réew mi ba dara du stable maanaam ak situation bii ñu imposé sénégalais yi benn élection du fi am du local du législative xëy na sax présidentielle bu 2024 tax ba tey Macky Sall tànnagul ki nga xamante ni moo ko war a remplacer biir partem wala Benno Bokk Yaakaar ndax mi ngi ci dernier mandat am kon li ñu mën a comprendre mooy moom Covid bi daf ko arrangé lu baree bari. même bu ñu xëyoon am 0 cas dinañ tëgg seeni pexe ba créer ay faux cas positif lii mooy dëgg te sénégalais war ko xam. beneen aspect bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko déjà mooy Macky Sall dafa dugal Sénégal ci benn projet nouvel ordre mondial bi ñu defoon vidéo ci projet éducation sexuelle bi kenn ci abonné yi nee na lu ko jaaxal mooy projet yi bon ñuy dégg yëpp ci nguuru Macky Sall la amee. effectivement parce que dafa def li mbër yi naan jël avance. dafa jël xaalisu gaay yi te faaw mu respecter contrat bi mu signé ak ñoom benn pàcc ci contrat bi mooy vaccin yi moom faaw ñu piqûre ko sénégalais yi ngir moom Macky Sall mu mën a am jàmm nee naa leen sujet boobu noonu benn dank fanaanal la gaa xam nañ ni sénégalais yi pare wuñu pour vacciner wu mais vidéo biñ ciy waaj dina gën a leeral lan moo tax jël ko xaru gënu koo rëy léegi moom Macky Sall à travers ay renseignements am xam nañ ni population bu Sénégal la majorité xalaatuñ jël piqûre yi li néew ci askan wi ñi koy défendre sax kenn ñemewul porté wu volontaire ngir bu vaccin yi ñëwee ñu daldi la koy testé coole bari rek ku ne di jaay xel mu rëy mais même ñi néew ci askan wi nga xamante ni ñi ngi défendre vaccin yi kenn ci ñoom du dem porté wu volontaire wala nga yóbbu sa njaboot. barki démb Fatou Abdou Ndiaye évité woon na benn médecin Sen TV émission bi yëpp lu ne médecin bi wax na ko sénégalais yi dañ koy comprendre parce que ñu bari ci ñoom seeni carrière la ñu gën a sóoraale. ñu mel ni ñun par exemple position yi ñu mën a jël ñoom mënuñu ko parce que lu bari daf leen di tënk mais bi ko Fatou Abdou Ndiaye nee président nee na yéen médecins yi bokk ngeen ci ñuy njëkk a vacciné dafa daw deuxième nee na nañ leen jox ay garantie wóor a wóor balaa ñu leen di vacciner. li ñu koy laaj mooy il veut nous vacciner en premier xayru nañ wax ban type de vaccin la jël. lan mooy les garanties scientifiques par rapport à ce vaccin qu'il a choisi et quels sont aujourd'hui les risques. parce que dañu dégg dem docteur Niang bu jiitee suma assistance wax ne firme pharmaceutique bi garantiwul vaccin bi pays bi nga xam ne moom moo jënd moom mooy garantir conséquences yu ci mën a am. moom la ñuy loolu je pense que bu dee noonu la demee c'est grave. moom la ñuy interpeller le président de la République moom la ñuy interpeller par rapport à ce vaccin là quel vaccin la nar a tànn fii. de toute façon mënu ko imposer kenn ça peut pas être obligatoire. mais on a intérêt quand même à
si c'est efficace il a intérêt à nous dire ban vaccin le Sénégal di jël Moderna beneen moom bu Pfizer bi dina compliqué mooy 80 degrés moom amuñ fu ñu ko stocké sama avis personnel la peut-être qu'il trouvera les moyens de stocker ce vaccin là mais quel que soit le vaccin qu'il va prendre dire que nous on va nous vacciner en premier nañu dox les garanties qu'il faut sur le plan les garanties scientifiques peut-être que nous les scientifiques ñu ñoo ko jox mais nañu wax ban type de vaccin la et on verra quels sont les risques que nous courons. Monsieur Diakhaté bu ñu déggee médecins yi ci comme ñoom bu ñu leen déggee mooy amuñu confiance de trop. donc gis ngeen ni ñoom médecins yi sax ñu ngi demander ay garantie ak risques yi nga xamante ni ñu koy encourir ak vaccin yi nar a ñëw yaa xayti masam ak ñun ñi nga xamante ni ay sénégalais lambda lañ. donc moom Macky Sall xam na ne askanu Sénégal pareeguñ ngir accepter vaccin yi ba ci médecins yi seen xel dalu si léegi solution bi mooy nañu xañ sénégalais yi seen liberté ñenn ñi ñu xañ leen seen liggéey situation économique bi gën a tagga tembe ba pouvoir d'achat bi wàññeeku loolu mooy technique de manipulation machiavélique bi ñu leen limal ci njëlbeenu vidéo bi léegi ci jaaxle boobu noonu ak wutum solution wu askan woowee nga xamante ni dañ ko torxal lottuloo ko ba mu sonn ci situation boobu nag la ñuy imposer nag ñoom liñ bëgg fii la Macky Sall jëm ak ñun def fi bëgg installer benn situation de chaos ba ay jaamaarloo daal di fi am parce que dinañ arriver à un moment boo xamante nii ñëppay génn par force moo tax li tax ñu yemale ko Dakar ak Thiès c'est parce que dafay lambaatu parce que waxoon nañ leen ni moom tapet la ñemewul Macky Sall fit amu ko léegi bu lambee mu nooy diggante Dakar ak Thiès ci la koy nag daal di généraliser ci yeneen dëkk moo tax lu fi mënti xew ci bés yi di ñëw benn responsable lam muy Macky Sall lii dafa war a leer dès à présent kon jàngatu tay bi loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf